Na ngeen di dimbalante lolu du mëna am lumay ku nekk ñu wacce ko ja place bako yalla wacce nit ci bi muy juddu indi halé wu dara jaadina yaramu neenam la dikke talal ay loxom ne indi wu dara yaramu neen na dikke talal ay loxom ne indi halé wu dara joy la jëkke def jaadina kon bu deme ba nek dara mom moko def yalla ko def do ne mom moko def yalla moy kiko def kon yalla mako def kon nak yalla miko def soko gemi nangul lam def nangul la yalla def te ku hemale ñep xam ño xamne fakk ñu gëdd seen ciir ñom delo la fa yow deug la ci ciofan mom dama dama yep jam lañu waye yalla moy yekati ñen ni ci ko ñen ni ci cobarem ci daraja ci wërseuk ak ci xam xam li yalla def nak kenn mënu ko dindi wo ko ne nañ ko wacc waye bako yalla wacc nit ku nek wacc waye bako yalla wacc nañ ko ci wacc ku deful lool rek yalla ngay xéxal ku deful lool yaa xéxal yalla.